وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن هداني الله بالماهي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتم الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني أثني على الله والإكرام بشرني وكان لله بالتبشير والأمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثاره إلى يوم الدين. bokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa ta'ala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Ashaykhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñaan Sëriñ Tuubaa Séex Muhammadul Muntaqa sun borom dolli ko fan ak wér ba mu àggale mboolem ay naalam àggale mboolem ay yéeneem di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp waaye di ko ñaanal sun bopp nu tarbe Sëriñ Tuubaa yépp nu des ci teewaat fii ci seen télévision Lamp Fall ci seen émission xam sa diine bi ngeen miin mu yam àjjuma ju nekk ci waxtu wi ki ko baaxoo taxaw di seen bokk Sëriñ Mor Mbàkke. xam ngeen ne àjjuma ji weesu duggoon nañu ak yéen ci buntu bu am solo muy buntu cant di buntu boo xam ne bu yaatu la waaye bokk ci jaamu yàlla yi gën a kawe bokk ci tasawuf bokk itam ci yi tasawuf di jàngale mu nekk lu am solo lool jotoon nañ ci indi tomb yaatoo yaatu ñu war a tàmbali tey nag ci fadlu shukri muy ngëneel li nga xam ne cant am na ko. ab jullit su fekkee dafa takkaayoo jikkoy cant sant boroom subhaanahu wa ta'ala alhamdu wa shukru dafay làmboo ca loola ak dolli ko sun borom dafay dolli xéewal ga da koy barkeel da koy saxal ba dootu ko ñàkk waaye da koy jural xéewali àdduna waaye da ci làq itam ngërëmi yàlla ak aljannam ëllëg bis penc dana ko musal itam ci mbugalum sawara loolu lépp mooy li suma wax ne la in shakatum la azidannakum jumla jooju li muy gàtt-gàtt waaye ajo li muy gàtt-gàtt dafa làmbu dolli ko xéewal gi làmbu barkeel ko làmbu saxal ko làmbu am xéewali àdduna làmbu itam mucc tàbbi àjjana ak mucc sawar ëllëg mucc gi sawar itam suñu boom firndeel ko ci beneen aaya maa yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa kaana Allahu shakiran alima yàlla du jëflante yéen mukk ci di leen mbugal su fekkee sant ngeen tëggam kon kii sant yàlla du ko mbugal mukk ndax yàlla ci boppam santkat la shakiran alima mooy yàlla shakiran alim la mooy santkat la te ku bari xam-xam la itam ci suuratu Ibrahim imam alxasan dafa waxoon ne kullama shakarta nicmatan tajaddad laka bi shukri a'zamu minha saa boo santee xéewal rek yàlla dolli la lu yeeyoo cant gu gën a rëy ga nga santoon saa boo santee yàlla dolli na la xéewal goo xam ne yeeyoo na cant gu gën a rëy gi nga santoon ba tax mu dee dolli
waaye ñàkk sant ak i jeexitam ab julit du doon koo xam ne dafay reconnaître njëkk te du ko sant. ki wóor ne yàlla defal na ko njëkk te santut rek jàppal ne ko nekkul mu'min. waaye mu'min dëgg du nekk koo xam ne wala jullit dëgg du nekk koo xam ne day reconnaître nangu ne yàlla defal na ko njëkk ba noppi nag du ko sant du sant borom subhanahu wa ta'ala ci xéewalam yooyu mu ko xéewalee. du santit nit ña nga xam ne ñoo ko defal njëkk ca kàttanu yàlla subhanahu wa ta'ala ndax yàlla mooy moom rek defal jàmm waaye ci nit la koy jaarale. kon boo santut yàlla santoo nit ka yàlla jaarale xéwal gi ci moom dañuy jàpp ne ko kon ak njullitam des na. ñooñu la ñu tuddee aljaaxiduun. aljaaxid mooy ki weddi xéwalug yàlla nga xam dañuy yunkiruunal ma'ruuf mooy dañu fakk njëkk boo def la njëkk ñu fàtte ko. alxuraan yi moo tax mu ŋàññe leen lool ci wa man shakara fi innamaa yashkuru nafsihi wa man kafara fa inna rabbii ganiyyun kariim. képp ko sant daal boppam rek la santal waaye ku wedd nag santoo yàlla moom yoonam ñàkk cant ga du ko wàññi dara ndax gani la karim la ñàkkul dara aajowul dara ci mbindéef doylu na wal fi lépp ak ñépp. kon nag ñàkk cant la ciy juddoo yow lay lor waaye yàlla moom cant ga amulu ko njariñ ñàkk sant gi itam amulu ko jenn lor. imaam Ali yàlla na ko yàlla gërëm wa karrama wajhahu daa waxoon ne kufru ni'mati lu wedde xéewal yaraanga la gàcce la yeddeel la in shakartum la azidannakum wa in kafartum moo la ca teg inna azabi la shadid. su ngeen sante ma doon waaye su ngeen weddee day su ngeen santut sama mbugal lu metti la. kon su tëkkoon su ngeen santut sama mbugal lu metti kon dafay wane ne kon nekk kon mbugalum yàlla mën naa juddoo ci ñàkk sant. su ngeen santut day sama mbugal lu metti la kon loolu mat naa bàyyi xel. kon loolu tëkku la dafa mel ni tëkku la ak ŋàññi wu jëm ci ñi nga xam ne dañuy weddi njëkk duñu sant yàlla duñu sant nit. mu mel ni aljanna sun boom da ko bind waajal ko ngir mu nekk payuk santkat yi ash-shaakirun al-haamidun. waaye waajal sawara def ko mu nekk mbugal lil jaahidiin al munkiriin ngir ñi nga xam ne dañuy weddi njëkk dañuy weddi xéewlu yàlla tey fakk njëkk sawara dañ ko waajal ngir mu nekk mbugal ci ñoom. santuk nit dafay dolli quwwatu tarabut baynahum seenug ràbboo ak seenug jàppoo ak seenug ànd da koy dëgëral di ko feddli di ko saxal. waaye itam mu am xam yenn imkaaniyaat yi ci kenn ku nekk moroomam ndax dafay tasaare yenn cofeel ci seen biir di tasaare worma muy respect ci seen biir waaye dafay indi itam sécurité ak istiqraar muy ak dal ci seen biir. sant nit dafay seetal xol ci feebare kiñaan ak njissal ak ëpplanteeg gi yàq tamaaman ndax ki ngay dimbale di ko defal lu baax moom ko dootu la ëmbal mukk kiñaan ci xolam dootu la bañ mukk du la soxare waaye yow muy dimbale te yàlla taxit kon mel na te di ko ne ngir yàlla njissal da cee dàqu wane sa bopp da cee dàqu ak lu ni mel. waaye sant nit xàqale ci seeni xàq yi nga leen amel maa leen nit ñi defal danga leen a amel xàqi cant li fekk santoo rek wàccoo wa xàq jooj mi ngi ci saw loos. te cant nag mooy taajul ixtiraam mooy ndëppal respect saa bu respect nag sànkoo suba àlaqaat yi muy relation yi
dafay daldi ñagas, dafay daldi dog, suba kiñaan nag daldi koy wuutu ak mbañeel ak yu ni mel ak bañante. kiñaan ak bañante dafay daldi judd ndax day mel suba yàlla taxatut te Sëñ Tuubaa newoon na kullu soxbatin lillahi fa axiruha alhamdulillahi wa kullu soxbatin li gayrillaahi fa axiruha inna lillahi. bépp ànd boo xam ne yàlla rekk ko lal, yàlla dong nga tax, alhamdulillahi rekk ci mujj mooy cant. waaye ànd nag ba yàlla taxoon inna lillahi rekk ci mujj mooy réccu rek. kon waxtaane rafeti nit ñi ci anam gu mën a doon ak nëbbal leen, suulal leen seeni ñaawteef li feek nekkul ñaawteef juy lor ñeneen ña, loolu dafa bokk ci yi am solo lool. moo tax loolu mooy maanaam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ifshal xasanaati wa dafa'u sayyi'aat, na ngeen suul ñaawteef yi, na ngeen siiwal rafet na ngeen siiwal yu rafet yi te suul nag ñaawteef yi. maanaam nit ñi li nga leen xamal ci lu rafet de ko nett di ko siiwal foo tuddee da wax la nga xam ci woon ci lu rafet, la nga ko xamal ci lu ñaaw nag gas ko ba mu xëw nga suul, bu ko kenn dégg di ko dégg ci yow. lu dul nag muy lor muy ñaawte yoo xam dafay lor nit ñi. ci misaal kii kat comme dendal tafu la nga ne ko moytul diw kat, moytul diw boo dee nag moom na nga ko bàyyi xel ndax bal laa tafu. kon loola kon kooka bon dafay lor nit ñi. moo tax ki nga xam dafay yor bon goy lor nit ñi da nga ko war a siiwal. waaye su fekkee day ñaawteef yoo xam nag lorul kenn nag loolu da nga ko war a suul waaye waru ko ne wax fenn. yooyu kon dafa mat a bàyyi xel. ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne wa man satara musliman satarahullah, ku suturaal julit yàlla suturaal yawmal qiyaamati. wa man satara musliman satarahullah yawmal qiyaamati, rawaahul Buxaari moo solo xadis boobu. naka ngay sante nit? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne man utiya ataun fa wajada ay ma yukaafiu bihi hada al ata falyajzi bihi fa in lam yajid falyasni fa inna man asna faqad shakar wa man katama faqad kafar, rawahu Tirmidi wa ghayruhu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen képp ku ñu jox ku ñu may ak may ku ñu jox ak may, kala ko jox su fekkee am nga leneen loo ko mën a jox lu mën a nawlonteeg loola na nga ko jox, mel da nga koo fay njëkk rek. su fekkee amoo ko nag na nga ko tagg, amoo leen loo ko jox na nga ko tagg, sant ko ndax nee na ku tagg ku ne sant na, waaye ku nëbb nag cant weddi na. maanaam ki la defal si la daa waxoon ne bu leen di defalee lu ñépp gis da nga koy wax ba ñépp dégg ko. kon nag bu la nit defal lu baax nga tagg ko, foo togg waxtaan diw de ko baax la defal na nangam loolu ak cant lay teg. waaye su fekkee nit nag daf laa defal nag maanaam doo ko wax fenn, waa demee da ngay weddi cant. moo tax wolof di wax ne képp ku ko defal lu baax te doo toog fenn ba dégg ko, bay lim say noonu bay bu jéetal ko wala bay bu limali ko ci. kon dafa bokk ci cant kon ki lay defal lu baax soo mënee defal leneen lu bokk te loolu lu ko wóotu ci njëkk nga def ko, soo ko mënul nag na nga ko tagg waxtaane ko ba ñëpp dégg ko. kon képp ko na tagg na borom njëkk ci kam laayal nam ko yooyu ci biir nit ñi faxat shakara wa kaafahu, du mel ne sant na defal na ko lu nawlanteeg la mu ko defal itam. waaye képp ku nëbb nag aw tagg, nëbb itam reconnaître njëkk gu la waay defal, su waaye weddi na xéewal, nëbb na itam xaqi ka ko defal gëneel la. moo tax shaa'ir ba ne woon wa min arraziyati anna shukriya saamitun
amma fa'alta wa inna birraka naatiqu. nee na bokk na ci li yées musiba samak cant ne cell, samak cant ne cell te yow xéewal gi nga ma defal mi nga wax mooy ku la li nga ma defal ku ko gis xool ko maanaam ko xool gis ko kon day mel ne xéewal gaa ngi wax nit ñi. neen sa njëkk ci man di wax ba noppi sama cant ne cell, neen loolu bokk na ci musiba yi yées muy waxin wu rafet. wa min arraziyati anna shukriya samitun amma fa'alta wa inna birraka naatiqu. mu mel ni itam ay résultat yu gànjaru yu valeuré yu cher dafay meññe ci sababu sant yàlla subhanahu wa ta'ala. cant dana sabab laabal bakkanu doomu aadama, dana ko setal di ko tëskee di ko sellal di ko seetal wicc. la koy firndeel mooy li sunu ba wax ci alxuraan ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. yow Muhammad na nga jël asaka ci àll julli ñi, soo ko jëlee dana sellal seeni bakkan, dana ko laabal, dana ko sellal. te génne asaka cant la ma suma daa defal xéwal nga ne nga sant ci naa génne lii kat ci li ma yàlla jox sédde ko ñu amut, kon taxawaay cant la. moo tax boo joxee asaka it suñu bon neen danaa dolli alal ja, dinaa ko sellal, dinaa ko laabal itam seeni bakkan. ci cantit lay jàpp ndee ci doomu aadama mu mën a fëgg buntu ci buntu yi ñuy jokkoog yàlla subhanahu wa ta'ala. maanaam kon sant dana àggale ci yàlla, la bëgg a wax sant dana àggale nit ci yàlla bu fekkee mat na war a mate, dana àggale nit ci yàlla subhanahu wa ta'ala, marale ko moom. cant dafay tàmmal doomu aadama delloo njëkk ak reconnaître ko, waaye itam dafay jëmale itam ak nammeelam ci lu baax, maa da koy bëgg loolu baax. la baax la muy bëggal boppam it da koy bëggal ay moroomam, mooy li nga yéene sa bopp yéene ko sa moroom. cant dafay jur yépp, day yéene boppam yiw, waaye na mu ko yéenee boppam na la koy yéene moroomam, noonu la ko yéene nit ñépp sax. cant dafay tegtal itam almanhaj as-salim fi kayfiyati istixdaami ni'amillahi wa kayfiyati infaqiha fi sabiliha al-mashru'. dafay tegtale yoon wu mucc ci anamu ni muy jëfandikoo xéewali yàlla yi ak anamu ni mu koy dépensé ci yoonu yàlla wa ñu yoonal. cant dafay tegtale manhaj boobu, maanaam yoon woowu ngir moom wala jaarwaay boobu. ngir am solo cant nag tax na baatub ashukru ronda ci alxuraan ñeent fukki yoon ak juróom-ñett. baatub shukru muy sant ronda ci alxuraan ñeent fukki yoon ak juróom-ñett. bu dee baat kalimatu alhamdu baatub cant ron na ci alxuraan 28 fois muy ñaar fukki yoon ak juróom-ñett. ñaari baat yooyu nag muy alhamdu ak ashukru ñaar yëpp cant lay teg, waaye alhamdu nday baat boo xam ne yàlla képp a ko yeyoo, dee su ci sante ko du yàlla ci baatub hamdu. alhamdu li diw sàngam sañeesu ko, alhamdu moom lillaahi rek. ashukru nag moom mën nga ci sant yàlla, mën nga ci sant nit, shakartuka wala shukran laka, waaye xamdan laka moom baaxoo su ko wax. kon baatub alhamdu day baat bu yàlla rekk jagoo, ashukru nag moom yàlla ak doomu aadama ku nekk sañ nga ca sant. kon alhamdu mooy cantuk xol ak làmmiñ, ashukru mooy cantuk làmmiñ,
moo tax Sëriñ Tuubaa di jiital cant ci mboolem ay mbindam. boo xoolee téereem bu ne rek ñaari sant yàlla la koy ubbee, moom lay tàmbalee. rawatina xasaay yi nga xam ne da ko bind moom ngir nga xam ne xasaay sukkuré la moom da ko bind ngir cant rek. waaye digle itam yu sant yàlla subhaanahu wa taala ci loolu lay wax ne saxix maqaamal adabil mardiyi fi sirri wal jahri ma la aliyi. na nga wéral saxal maqaamum teggin yu ñu gërëm sa digg ak sa borom ci lu nëbb ak lu feeñ. mooy na nga sàmm teggin sa digg ak sa borom ci lu nëbb ak lu feeñ. wabni maqaamahu ala aslayni binaa murtaqin ilal fadlayni. te nga tabax nag maqaamu moom yi maqaam teggin yu ñu gërëm yooyu na nga ko tabax ci ñaari fondement. tabax boo xam ne moo ci ngay mën a jaar moo lay yéegal ba nga mën a àgg ci ngëneelul tey ngëneelul ëllëg. awaluha maarifatun bi azama daatil jalili daatuhu mu'azzama. wa thani ilmuka bi anna nafsa xasiisatun bil aabi tabgi afsa. neen ba ci njëkk mooy nga xam màggug jëmmi yàlla ji. yàlla ko màgg lu ko yawee cant nga ne cant yi mboolem li cant lépp boo ko santoon di taxoon nga jot xàqi cantam ngir na mu toll ak dara jaam ak màggayu jëmam. ko yawee cant la te cantam gam yayoo nag dëgg nit ki mënu ko jot ngir dara jaam ju kawe. mooy fondement bu njëkk bi. ñaareel fondement bi nag mooy nga xam ne bakkan day lu bari musiba la. la muy sàkku di la xëj jëme ci lépp du doon lu gën ci yow. musiba rek léegi kon bakkan lu tilim la, lu ayib la, loo xam ne lu bon rekk ci lay woti jëme. wa in ala taati rabbikan mahat uyubuha fahiya idan xad rabihat. su fekkee ayibam yooyu nag moom bakkan ayib bakkan yi fexe nga bam set, te la koy setal mooy nga topp yàlla subhaanahu wa taala topp sa borom toppi go sellal ci la ay bakkan yi di fare. su fekkente ne ay bakkan yi far nañ nag ba set ci kaw topp yàlla googu, su boobaa nag jàppal ne tonawu nga, mooy am nga bénéfice tey ak ëllëg. su boobaa nag fashkur ilahaka ala tilka ni'am fa innahu xayru mujibin bi naam. kon su boobaa nag na nga sant yàlla, na nga sant sa borom ci xéewal yooyu. xam màggu yàlla, xam ay bakkan raxas ko ba mu set xéewalug yàlla. mu ne kon na nga sant yàlla ci xéewal yooyu, ndax yàlla kat mooy ngeen ji aji wuyoo waaw, mooy saa boo ko laajee rek mu jox la. wa farax bi minnatil ali alayk, wa farax bi minnatil ali alayk atat bila wasitatin ilayk bal minhu jaatka bila istixqaaqi takarruman fashkur bila shiqaaqi id rubba man ahabbaha wa asurat alayhi wa hiya laka xatta yasarat wa saamilan xiina idin xusnul adab fiha bi ixlaasin wa taxsinin nudib. Sëñ Tuubaa daa wax ne kon na nga bég ci xéewalug yàlla ci yow. xéewal gi la yàlla defal na nga ci bég. bég mooy nga sant ca yàlla, jëfandikoo ko ci mën a sant ko ci sa xol, gëm ne yàlla rek la ko may, waaye sant ko ci sa làmmiñ ci di ko tagg, waaye sant ko itam ci say cër mooy ci di ko jëfandikoo ci lu yàlla gërëm. mu ne xéewali yàlla yooyu nag nga xam ne yàlla da ko jox te jaarale ko ci kenn, te jox li jëm la ko jox it du caagin da nga koo yaayoo tax mu jox la ko déedéet nga ne la bekka, waaye yeewoo ko de, da ko jox ngir teraangaam moom yàlla, waaye joxula ko ngir ne da nga koo yaayoo. kon nang ko sant te bañ a am genn ngaayoo.
bañ a werante ndax lim la def ci xéewal bari na ku ko bëgg ba noppi mu jafe ko yàlla dana defal xéewal goo xam ne keneen bëgg na ko mu jafe ko yow nag mu jàpp ne la lool nga xam ne mën nga ko am te doo ca sonn sax kon su boobaa nee na nga jëfandikoo suñu tubaab ne na nga jëfandikoo rafet tegg sa digg sa borom mooy na nga sàmm tegg sa digg sa borom mi la defal xéewal googu ci sellal ba looy jëfati yàlla dong tax te rafetal say jëf ak say wax ak sa lépp nga di ko rafetal sa xol làmbo ihsaan mooy yëg ne yàlla kat mi ngi lay gis mi ngi takk mboolem say jëf ba tax foo toog la ngay jëf nga rafetal ko ngir ne mi ngi la teg bët li an la taala foofu al mutafaddilul karim al mannaanu awalan wa axira ndax yàlla kat mooy borom ngëneel li nga xam ne ko tedd la lool mooy joxe waa ko nu xéewal ci njaal benn aku mujj àdduna ak alaxira kon nag noonu la yeewee cant itam àdduna ak alaxira lahul hamdu fi loola wal axira wa lahul xukm surtout xasas Sëñ Tuubaa nag moom di leeral ak cantam yàlla subhaanahu wa taala ci mboolem ay axwaalam ay soppax ndikoom ak yépp mu di ca sant yàlla di ko fesal waxtu nekk di wax ne lidil jalaalil akramil wahaabi man jaada biddahabi wal iyaabi lisaanu qawli wa lisaanu xaali lada juluusi wa lada irtixaali lahu alayya shukru bil aqlaami wal xalbi wal jasadi wal kalaami nee na yàlla day moom sama làmmiñu wax moom itam sama làmmiñu xaal sama lisaanu xaal ci bu may toog mbaama la xasideem yàlla itam moo maye moo defal may dem ak a ñëw kon nag sama cant ci moom rekk laa ko jagleel sant naa ko ci samay xalima mooy di bind di ko sant naa ko ci sama xol yéeg ne moom rekk may defal xéewal sant naa ko ci sama yaram mooy di jëf joo xam ne sant yàlla rekk laa ci jublu sant naa ko ci sama làmmi itam mooy di wax ak cant yàlla ak di ko tagg waxtu nekk di wane li ma waxoon ne suñu ba mënee su ko sant cant ko dëppoo darajaam moo tax Sëñ Tuubaa li ci ëpp booy wax ne maa ngi jéem lay wax maa ngi jéem mooy yàlla mënee su ko sant cant ko mat moo tax waxtu nekk jéem lay wax rum naa shukura alladi bil kaafi wan nuuni maa shaa yafalu min baadin wa maknuuni nen noo ngi jéem a sant yàlla noo ngi jéem sant yàlla mi nga xam ne mooy borom kun ki nga xam ne lu ko jëf lay lu ko soob lay jëf moo xam nag lu feeñ la moo xam lu nëbb la ci lay wax ba tey radiyallaahu anhu wax ne wajjahtu wajhi lahu bi shukri daa xidamin liman ataani ba mafrodin wa masnuuni zintul xasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali qaadama xat faaxama dununi maa ngi jëmali sama jëmm ci yàlla ci di ko sant waaye di liggéeyal nag di borom liggéeyal ki nga xam nag moo ni indi farata sunu bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi taarale samay xasida jëmale ko ci yàlla ci di ko sant ci xasida yooyu te ci cant googu yi moom sunu wammatal na ma ci lu féete kaw sama njort la ma jortoon lépp wammatal na lu ko féete kaw kon cant waru gar la ci mboolem xéewali yàlla moo xam muy xéewal gu tuuti moo xam muy xéewal gu rëy moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne shafaytanil aama faqbal ma shakartu bihi id taabati nuunu xablal faa i wassiini yow su ma de yaa ma defal saafara ci at mii ba mu wéri dee yaa ma saafara kon nangul sama cant ci yow nangul ma sama cant te xam ne it sama xel dal na mu ne yow sun borom yaa ma saafara ci at mii moo wéri dee
yaa ma defal saafara kon nag yaayoo nga sama cant nag ma ko nangul kon nag ma nangul sama cant te xam ne sama xel dal na an nuun a faa ak siin mooy nafsu taabati nafsu rek sama xel dal na kon waru gar la ko nit ki tagg yàlla subhanahu wa taala ci njëkkam xéewal ak njëkkam gu rafet te da ko def rek li mu jar di mashiati yi ci coobareem rek wala du sag yeeyoo ko kon wuru caa gis boppam wuru caa gis keneen man a warute jàppe man a jàpp bu jàpp ne xàq dal war man a am na xàq ci kenn ku ko ameel ci dara ba mu ci sukkandiku waaye lépp jàppal ne mi ngi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala ci njëkkam gu rafet ngir tiraangaam ak teddangaam ak ngëneelam ni nga xam ne mooy bisaatu shuhudi fi kulli lahza moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne yaquudu li kullama ahwa bila sababin akrim bihi wa bi xayri shukri yuxyini aadani wa xamaani min idaaya maan wa min maridin rajimin kaada yuxwiini nee na moom sunu Boroom wammatal na ma la ma bëggoon lépp ci lu dul benn sabab nag benn sabab lu may ngëneelam ak tiraangam rek mu ne ko nag yéem naa tedd nga moom yàlla te moom yàlla moom yi kat ci ngën ji cant la may dundale ndax may dundal ci ngën ji cant musal na ma aar na ma ci samay noon ba mu mucc waaye itam musal na ma itam ci seytaane man xamaani min idaaya atani min maridin musal na ma ci seytaane mi nga xam ne ko ñu jam la nga xam ne daanaka xawoon na maa beewloo suñu boom dox si sama digg moom waaye itam aar na ma ci samay noon itam ba mën a luñ ma dara kon sama cant waxtu nekk du dog fa yàlla subhanahu wa taala ni'mal xafidu allati xad istajatu bihi ajaarani wa kafa xitli bi tal yii ni yéem naa xéewalu yàlla mi nga xam ne mooy aji wattu ji nga xam ne mooma nu koy waxee sax mooma xettili te it fegal ma sama pexey noon ya bañ nooy nepp ci sama kanam dem ba ci tawajjahal qalbu minni bi shukuri lahu bi xidmatil Mustafa wa shawqi yakwiini sama xol mi ngi dëgmal yàlla ci di ko sant ci di sant yàlla cant gu sax dàkk waaye jaar itam ci liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sama sofeel ko dafa mel lu yett sama xol bi ci sopp gu ma ko sopp ak li mu wax ne laka rida wa thana wa shukru fi abadin yaa xayr rabbin murabbin xad yuraqini yow sun borom yow rekk yaa yeew ngërëm naa la de yow rekk yaa yow tagg naa la yow rekk yaa yow sant naa la waaye ci lu sax dàkk nag ngërëm lu sax dàkk tagg gu sax dàkk ak cant gu sax dàkk yow ngën ji borom bi nga xam ne yaay ngën ji aj yar te yaa ma tarqiya mooy yaa ma yëkkati baagale mu fu ma àgg kon loolu mooy taxawaay bi nga xam ne Sëñ Tuubaa taxawoon na ko ci cant gu matale ak ko tagg ak jëfandikoo xéewal yi ci lu yàlla gërëm di ko sant itam bi istiqraari tawxiid yi nga xam ne danga koy sant cant goo xam ne danga koy wéetal ci sa xol moom yàlla rek ak jëfandikoo làmmiñ yi ci di ko tudd ak jëfandikoo cër yi ci di ko topp comme ni ko Sëñ Tuubaa waxe ne in wi waxul wafaal walazim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi na nga yéene aw yiw tey wax aw yiw tey jëf aw yiw te sax ca nag sax ci aw yiw
soo ko defee da nga mucc te da nga doon ko ñu teral. neen kon na nga sàkku kawe ci sama wax ji ndax lay maye kawe mooy ñett yooyu: di yéene yiw, di wax aw yiw, di jëf aw yiw te sax ca. lool da ko daa dénkaane waxtu nekk. mas nañ dafa masa xëy ci daara ja moom Sëriñ Tuubaa waxtu fajar suba teel ne leen mbaa biddantiwu leen, ñu ne ko déedéet. mu ne ko bëgg wërsëg di daawu ko def, ko bëgg wërsëg daawut biddanti. waaye tey nag dama leen a bëgg jox gàllaajug tul. daal tul nag mooy der bu dëgër. ñu defe ne day bind gàllaaj wala saafara maagu su daal tomb ñetti tomb. daane bul yéene kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul def kenn lu bon. bul yéene kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul def kenn lu bon. daane kon de ku la yéene lu bon lii mbaa mu wax la lu bon lii mbaa mu def lu bon lii ca moom rek lay dellu. daane tul nga ko jox suñu ko takkee du toj. tul nga ko jox suñu ko takkee du toj. danaa wax ni it soo saxee ci yéene aw yiw ku la mën a bañ daa la mujj sopp. soo saxee ci wax aw yiw ku la mën a ŋàññ daa la mujj tagg. soo saxee ci jëf aw yiw ku la mën a toroxal dana la mujj taral. kon nag moo tax Sëriñ Tuubaa ne kon na nga sàkku kawe ci sama wax jooju mooy di yéenew yiw, di wax aw yiw, di jëf aw yiw te sax ca. xëy na yomb na waaye sax ca nag mooy la jafe. jullit mën nga ko wax lu baax mu daal koy def léegi, waaye sax ca nag ak way mooy li gën a jafe. te way nag mooy loo nekk ci lu baax nga sax ca. te yéen saa su newoon na li gënal yàlla ci jëf yi mooy yi ci gën a sax ak doonte néew na. ahabul amali ilallaahi adwamuha wa in qalla. jëf ji gënal yàlla mooy ju sax ak lum néew néew na doon lu sax rek loo xam ne moom doo ko bàyyi mukk. mooy la moo gënal yàlla lu néew la sax moo gënal yàlla lu bari lu saxut. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa taxaw kon ba ay tànkam di newi ngir yàggu taxawaay. soxna Aysa nee na bi ma ko ne yow yàlla yoon ana lii lu mu la ci fekke, xanaa sabar néew li jégal na sa bàkkaar yi nga def yi nga defagut. su ma nee na ko inna fatahna laka fathan mubina li yaghfir laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. mooy defa naa la fatxu gu leer naññi. inna fatahna laka fathan mubina ubbi gu leer naññi. li yaxfir laka la ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ngir yàlla jéggal sa bàkkaar ya nga def. ma taqaddam mooy ya nga def, ma ta'akhkhar mooy ya nga defagut. kon nag ana looy dajale yi di taxaw ba sa tànki newi. lam ko tontu mooy afala akuna abdan shakura. moo ndax kon wër maa doon jàmm bi sant yàlla. gannaaw yàlla defal na ma loolu lépp, defal na ma fatxu ubbil ma boole koog jéggal ma sama bakkaar yi ma def ko mu ndax kon waruma daj lii ngir woon ko ne sant naa la. kon bari na jaamu yàlla goog la nga ca jul mooy sant yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa itam lim doon liggéey dafa bokk ci sàtt ya bañ a jàmbat. wax dañ ko sàtt waxtu woo jàmbatee rek lu ma la mayoon dinaa ko nangu. waxtu woo ne lu ma la mayoon dinaa ko nangu. waxtu wa naqarloo. moo tax mi nett bi nekkee Gabon ana barab boo dafa yàgg lool bu mujj barab bi mel ni da ko sàppi daal. yëg gi mu yëg ci xol na barab bi sàppi na ko rek sumu doon daa koy natt nag. sam ko yabal ay melentaan yu sam ko fees dell ci yaram yi. nee na melentaan yu rëy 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 yoo xam ne yu rëy rëy daal sam ko ba fees ci yaram bi di ko matt te sëñu cee faxas benn. te bokk lim jaay itam mooy wokkutu sëñu ko wokkutu. maanaam soo ma wokkutoo dama yëg bànneexu neexitu wokkutu te waruma yëg sama xol bi loolu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
waaw kenn àggu fa. nee na ma xam ne lii kat ci sama bopp la bàyyi ko maa def li tax suñu bon def lii nee ma daal di nag daal di ca saas ma daal di bind xës dak cant daal di folli njàmbal la remplacer ko cant suñu bon doo jox ndigal nag melentaan ni ma samoon ñu door ma wàcc di ma wàcc par benn ba jeex. xam ne kon cant kon dafa bokkoon ci li nga xam ne ci ab liggéeyam la bokk. kon loolu jëf jaamu yàlla ngir sante ko yàlla ci jaam yu dul farata yi day féete kaw cantuk santkat yi. moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne yàlla kat moom su la joxee danga koy sant, su la xañee it nga muñ te sant, ndax yàlla kat dara waru ko, day def ci coobareem rek. kon boo defalee nga sant ko xam ne lii nga niilam la, soo defalut it nga xam ne mooy sa borom moo la bind nga gërëm. ma xam rida nag mu jafe la, nga mooy ko dem ba àgg ci dayob lu yàlla def neex la, donte laa metti ci mu neex la ngir ne yàllaa ko dogal. ma xam rida yombut. Sëñ Tuubaa nag foofu la nekkoon. yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru. yow sunu Boroom saa ba ma joxee sant naa la, saa bu ma xañee gërëm naa, muñ naa. xam nga yàlla xañ la nga muñ yomb na, waaye gërëm teg ca mooy li jafe, mooy li yàlla def rek laa bëgg, loolu rek laa gërëm. nga ne yàllaa ko def. te neen sant gi ma koy sant nag du dog mukk ba keroog may tàbbi aljanna. ashkuruhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. dama koy sant moom yàlla sax ca dàkk ci cant ak ba keroog may tàbbi aljanna. nga xam ne kon cant googu kon bokk ci li nga xam ne lim fesi la. moo tax nag buñ gisee ne màggal gi mu woote Tuuba cant yàlla doo nga ko tax a jóg. mooy sunu Boroom ku ne xam na ne nit lañ miinoon mooy bu ko yàlla defalee xéewal mu sant ca xéewal ga, waaye yàlla natt la nga sant nag mooy meen mbir la. moo tax kay def can day xool bis ba mu amee ngëneel ba mu bis amee ngëneel di ko sant, maanaam bis bi ñu ko tegee natt yi boobu la tànn di ko sant moom, mooy bis bi ñu ko génne. xarite yawma sabti thamina ashar li xidmati muxtaar fii shahri safar, mooy bis boobu yi moom la tànn di ko sant. yéemu ca woote ñu sant le ko yàlla, ndax leen la ma ci sama borom defar rëy na rëy goog xeeb naa ci sama cantuk bopp, kon na ngeen ma ci sant le yàlla. mu xamle na nag bi ko sun borom di teg nattu bi at mu jot saa bu 18 safar agsee nattu yi daaw ya nu mu tolloon sun borom da koy ful ba mu gën a bari mu tegaat ko mu jëm déwén. su dee safar dese itam lam ko doon teg ci at mi lam lay rëy mu dellu ko fulati, nga bi su ngeen saa bu ñëwee rek nattu yi gën a fulu rek, gën a bari gën a metti. ba ci at mu mujj mi nag bi fukki fan juróom-ñett ci safar dëgmalee may waaj ngir dékku nattu yi, ne su ma xamal ma ne ma nag nattu yi jeex na léegi, xéewal yee ci des, pay gee ci des, tàmbali maa fay. nan nattu yi demee noonu la pay gi demee, nga xam ne nu mu doon def saa bu di su safar ñëwee nattu yi gën a fulu gën a bari gën a metti, ba tey xéewal yi saa bu di su safar desee la ma yàlla defal ci at mi ci xéewal da koy ful yokkaat ko muy gën a rëy gën a xéewal gën a neex. tam loolu lay sax bekkaru bis ci saa bu ñëwee rek xéewal yi yokk rek gën a yokk rek. mu ne kon nag loolu sama cantuk bopp lottu naa ci, kon na ngeen ma ci santale yàlla. moo tax mu woote woon ko doon ko defal boppam ca njaareem di ko saxal ba nim delloo ci boroomam, waaye santaane woon ko mag ñi tudde woon ko tëbaskiwaat, mooy leen déedéet ndax loolu day niru bidda, ndax tabaski sunna la su sun boom jox
sunna si Ibrahima lu sun ba rafetlu yonent bi saasam muy sunna ci diine kon suñ jëlee lii di ko ci tofal day mel ni bidaa tamoon du ma sos bidaa daal di wax ne kon na ngeen ko tuddeeg màggal moo tax Sëñ Saaliw daa wax ne baatu màggal ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégg nañ ko tuddee ak màggal waxoon ca ne tabaski bu ñëwee ku mën a am ñaari xar léegi tabaski mel ni denc ma menam ba ci sama bis bi nga defal ma ko ci kon fonk la woon na ko am xarit la ci njëkk a def kon mooy tegte ne kon màggal gi bernde la bernde da caa bokk ndax bernde ci cant yàlla la bokk booba sëriñ Mawlay Buso moom sëñ Mbàkke Buso maga njaareem nekk Sëñ Tuubaa sëñ Mooru Buso magam di taaw sëñ Mbàkke Buso doon yónnee ay hadiye njaareem ci sëriñ bi am soxnaam su amoon aw bëy wu jigéen ne ko sama bëy wu jigéen yi booleel ma ko ci hadiye yi jëm ci sëñ ba mu boole ko ca mooy ndaw li soo demee na nga jaar ci sëñ Mawlaay ñu jaar ci sëñ Mawlaay ni ko sëñ Modou ma yónnee hadiye yi sëñ Mawlaay ñëw ci sëñ bi wax ko ne ko sëñ Modou bu seddee sama mag moo fi yónnee ay hadiya ab gàtt ànd na ca ne ko hadiya yi la yónnee am na gàtt bu ci ànd mu ne ko lum doon mu ne ko aw bëy mu ne ko ndax mën nañ ma ko soppil am xaaf mu ne ko waaw Mbàkke mu ne demal ñu soppil ma ko am xaaf sëñ Mawlaay nee na ma yebal ndaw li indi woon hadiya ne ko nga dem ci céeréer ga am na céeréer gu nekkoon ci gannaaw njaareem nga dem fa bu la ko mënee soppil am xaaf mu soppi la ko mu xaaf bi ñëwee fekk séeréer bi ne ci toolam di waaye mu ne ko wer gàtt bi ñëw ne ko sëñ bi ne ko gàtt bi day ci laa bëgg am xaaf mu ne ko xanaa sëriñ gi la yónni mu ne ko waaw mu ne moom yi xamu ci dara te kenn du ko wax moom xanaa gisul batt bi su gisoon batt bi du ko wecci ko ndax dafa giir dafa jox fekk man ñoom la ñuy xool ak la sëñ bi xool bokkut mooy dafa giir mooy day barim njur dafa jox mooy day barim soow mu ne ko nag su xamoon loolu du ko wecci ko mu ne ko mu dal nee na am xaaf la ci bëgg mais maanaam ci gétt gi tànn ba ne ko ndax mii dana baax mu ne ko waaw mii dana baax mu ne ko yóbbul bi mu indee sëñ moo lay ñëw ne ko waa gàtt ba day ñëw nu soppi nañ ko ba ñëw mu ne ko téyel ma ko ba ma laaj la ko mu ko joxee bisu talaata ba njëkk a jotaat mu woo ko ne ko gàtt ba moo li dénk ko mu ne ko mag mu ne ko soo demee na nga ko lewetal te boo ko lewet na nga ci yéene mel ni man maa koy lewete ci sama loxo su noppee nga seetlu ko ñetti cër jox benn bi diw benn bi diw benn nga yóbbu ci daara ji ngeen barkeeloo ko te nga ñëw mu wax la ñañ ko jox xam naa seeni tur waaye nag du jar ma koy tudd fii ba mu ko defee ba noppi delsi mu ne ko Mawlaay day bis bii li ma doon wut ci sama borom lépp ci laa ko amee ni ko yéen li ngeen bëgg ci seen borom ci ngeen koy amee morom bëgg na saa bu dikkatee nañ ma ci santale yàlla ndax sama borom defal na ma ci xéewal lool sama cant boobu xeeb naa ko ci kon ma bëgg ngeen di ma ci santale yàlla bu ñëwatee ne ko Mawlaay day àjjana sax jant buy fenk kaso néew fa mooy amul ay guddee ki bëccëg waaye teewul nag saa bu bisu bii di fukki fan juróom-ñetti safar ak seer rek su doon dana yokk taaru àjjana dolli xéewal yi dolli ba ñëpp a xam ne tey mu bisu Màggalu Tuuba kon loolu lépp kon nga xam ne cant yàlla rek la ca jublu woon
cant googu nag ba muy doo tàmbali mag ñi kenn ku nekk da nga daan defee fa nga nekk def ca bernde ña nga dendal ñëpp nga berndeel leen waaye bi Sëñ Fall doonee Sëñ Tuubaa nag ba mu diir 1946 la ko woote Touba ne nañ nañ ñëw Touba di ko fi màggale ci lañ ko doon ci la màggale doolu ñëw Touba ba tey nag ñoom ñépp ñu di ko def ne ko Sëñ Tuubaa bëggee woon muy cant jaamu yàlla bernde nga xam ne ca la waxoon Sëñ Mulaay ne ko bu seetee li dale ci ginaar ba ci gëléem lu ci waaye am na ma ko ci defal buñ ci naw gëléem buñ ci xeeb ginaar kon ki mën a boole yëpp nag gannaaw tuddoon na ginaar ba ci gëléem ko mën a boole yëpp def ko am na ñu ko def yax dañ ci def ginaar def ca bëy def ci xar def ci nag def ci gëléem mu yëpp ñu xam ne kon ndeke des na bernde ngir cant kon bernde joxe ñam ci sant yàlla la bokk moo tax mu santaane ko noonu ñu du ko def màggal googu nu juraat yeneen màggal yu bare ndax genn màggal moom mooy màggalu Tuuba sëñ bi di ko defal boppam bu jógee sëñ Modou Moussa daal di indi geneen màggal di ko màggal ñibbi si sëñ Tuuba ci Tuuba muy màggalu Daaru Xuddus nga xam ne li ñuy màggal mooy ñibbi si sëñ Tuuba ci Tuuba yeneen màggal judduwaat gannaaw bi bis biñ te xeeru jumaa ji ñu di ko màggal bis biñ julli jumaa ji ñu di ko màggal nga xam ne lu mboolem lu yëngu rek ci yoon wi ci lu yaayoo cant yàlla ñu di ko màggal ngir sant ko yàlla ku Sëñ Tuubaa jaaroon sa kër maam sax fanaan moom nga di ko màggal mbaa fu mu jaaruñ julli fa loolu ñu di ko màggal lu mel ni ñaar rakkaay Ndar julli ga la ñuy màggal julli géej gi ba tey julli ga la ñuy màggalu julli géej gi kon yépp nag kon sant yàlla la bu ne sant Sëñ Tuubaa nag ñi xamut jàpp ne loola bokkaale la déedéet te ci biir tembe jàngal naa ci ne sant nit mooy sant yàlla kon sant Sëñ Tuubaa waru gar la ndax suñu boon defal na ma xéewal waaye xéewal gi ma defal ci Sëñ Tuubaa la ko jaarale te sala sa newoon ne képp ko sant yàlla te santoo kam jaarale xéewal gi ci moom so yàlla du nangu ko cant gannaaw suñu xéewal ci Sëñ Tuubaa la ko jaarale kon dañuy sant Sëñ Tuubaa sant yi yàlla nag kon bu nit ne damay sant Sëñ Tuubaa kon loola kay lu yay la lu jaadu la lu war la moo jox message sama boobu bu ma santee Mbàkke ñu dama jox hadiya dama màggal di ma teral jimmi Sëñ Tuubaa tax kon yooyu kon ci Sëñ Tuubaa la yàlla jaarale xéewal yooyu kon damay sant Sëñ Tuubaa moo ko santee yàlla laa sant cant googu na war a sax dàkk ndax kenn ku nekk rawatina ëpp taalibe bu nekk xam nga ci sa bopp loo xam ne wóor na leen loo mënutoon ñàkk la tax ma ne Sëñ Tuubaa doo nga tax nga am ko kon sa cant warut a dog sa xéewal bu dogut rek sa cant warut sa xéewal sax bu dogoon sa cant warut a dog rawatina nag fekk sa xéewal dogut kon waxtu nekk sa war ngay feeñal cant googu ci sa di ko ëmb ci sa xol di ko wax ci sa làmmiñ waaye di ko feeñal ci say cër xéewali suñu borom nag dafa bari lool ci nit ki ba mënee su ko takk wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha suñu borom nee na su ngeen doon jéem a lim xéewal yàlla ci yéen du ngeen ko man mukk mooy leen ko lim mooy leen ko takk gannaaw mënoo ko lim nag kon mënoo ko takk kon cant rek mooy taxawaay booba
te kii sant du tàbbi mu ko sawar ndax sunu borom ku ko niru aw melo doo tàbbi sawar te sunu borom cante melo sunu borom la moo tax ab muñkat du tàbbi sawara ab santkat du tàbbi sawara ndax sunu borom saabir la shaakir la kon boo ca làmboo rek kon yor nga jikko yàlla te ko yor jikko yàlla sunu borom du la lakk da ngay dégg ñu jàngale ne jilit bu nay du tàbbi aljanna yéefar bu tabe du tàbbi sawara jilit bu nay ndax du tàbbi aljanna mooy nay gaa tax waaye nag bu fekkee jullit bu sellal la du tàbbi sawara it nag ndax njulit gaa tax waaye su ma am na leneen lu mu sàkk lu ñuy tuddee laaraaf loo xam ne du àjjana du sawara kon kooku fa lay dugg yéefar bi tabe dafa yor jikko yàlla ndax yàlla ku tabe la gannaaw yor na jikko yàlla kon du tàbbi sawara waaye du tàbbi àjjana ngi kéefar gaa tax kon moom it laaraaf lay dem moo tax yoon saa su di wax ne ku nay ku sori yàlla la ku sori àjjana la ku jege sawara la ku tabe it ku tabe nag ku jege yàlla la ku jege aljana la ku sori sawara la kon tab dafay tabbal aljanna di musal ci sawara waaye nay dafay tàbbali sawara di tax ñàkk day xañe àjjana di tàbbali sawara yàlla ñu ca la musal tak tab nag ci sant yàlla la bokk mooy la yàlla xéewale nga di ko delloo ci aw yoonam loolu ba tey ci sant yàlla la bokk kon Sëñ Tuubaa jàngal nanu cant ci ni muy sant yàlla ci nga xam bu ko yàlla tegee not sax mu sant ci yàlla moom kon la kii sant ci nattu nag ci mettit ci tiis rawatina kon na xéewal te nun na xéewal rek la nu am nag ndax Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar di ko jëfal lu toll ni fépp su ca la am daj kenn ci nun du ko daj mbaa sax kenn ci nun attunu ko te coonam boobee moo jur sunu noflaay bii coonam ba moo jur sunu noflaay bi tumuraankeem nga moo jur sunu xéewal yi metti ga metti woon ci moom moo jur sunu nu ma koy waxee sunu dal gi maanaam sunu jàmm ji fitnaam yi moo nu jur sunu jàmm kon nag war nañ ko sant waxtu wu nekk cant goo xam ne du dog bu mukk kon loolu mooy cant lu am solo la yàlla na ci yàlla saxal dàkk kon ñi ngi leen tàggu fa den dig daje insha allah beneen ajuma ci waxtu mu doon seen mbokk Sëñ Mor Mbacke ci seen émission xam sa diine nuy ñaan li gën ci nun yàlla na ko sunu doon defal te dëppali ko li nu gënal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن هداني الله بالماهي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتم الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني أثني على الله والإكرام بشرني وكان لله بالتبشير والأمن